gars yi gis ngeen ñaar ñi ma affiché seeni photo fan yi ñu ngi jot ay menaces ak ay attaques yoo xam ne ci seeni mbokku taalibe lay bàyyeekoo di ñëw ci ñoom te dara waral ko lu dul seeni position ak seeni gis-gis ci réew mi gis nga nag jaaxle jot na ci réew mi buñ demee ba ku jaaxle gëstu sa kilifa ne ko kilifa gi jaaxle naa ci nàngam jaaxle naa ci sàngam buñ demee ba loolu bëgg a nekk crime bëgg a nekk délit bëgg a nekk benn affaire bu garaaw boo xam ne bu ko taalibe waxee ñu bëgg koo lekk wala bëgg a dal ci kawam non jaaxle jot na mais ñun sëriñ si lan lañ àndee ak ñoom sëriñ si lan lañ àndee ak ñoom man loolu lay laaj. diine ñaari tànk lay doxee dafa am jaanibul ibaadaat am jaanibul muamalaat dafa am wet goo xam ne wetuk jaamu yàlla la ku nekk mën nga ko defal sa bopp am wet goo xam ne wetuk jëflante la politique ak diine musuñoo ñàkk musuñoo tàkkalikoo ñoom ñooy ànd yéen dafa doon politique. léegi nag sëriñ bi nga àndal ci wàllum zahir ak ci wàllum baatin buñ demee ba saahir si boo ci jaaxlee woo ko ñu ne dangaa def crime mais loolu dafay garaaw. dama leen di laaj benn affaire sëñ Mountakha ni ko soxna si bu soo waxee ay temps woo na fi Ousmane Sonko yedd ko wax ko ay dëgg président Ousmane Sonko déglu kàddu yi dellu ginnaaw ci yenn décision yi muy lu ñëpp rafetlu ndax ak taalibe noonu lay doxee. léegi nag bu ñu demee ba ñu ànd ak Ousmane Sonko gis ni régime bi fi nekk dictateur gi ñu fi nekkee di tëj nit ñi lu ëpp 1020 personnes nekk ci prison yi ci loo xam ne teguwul fenn. nga jaaxle nga ne kilifa gi waxal ci nangam wala waxal ci sàngam muy moom ak yeneen xalifa général yi fi nekk ñoom sëñ Mbaye Sy Abdou ñeneen yàlla na suñu borom yokk seen taxawaay léegi loolu boo ko waxee ñu ne la dangaa ñàkk taalibe léegi kon lan mooy am taalibe sëriñ si ñaari tànk nga àndee ak moom kon boo gisee benn bi sooxee na am nga droit boo jaaxlee am nga droit woo ko boo jaaxlee am nga droit dellu ci moom jëwriñ Ndiasse dafa am gis-gisam ci réew mi di wax xam-xam. mais li muy wax ku koy attaqué wala wala mu metti la mais ñëwal ci plateau yi nga tontu ko ci xam-xam mais jarul ay attaqué di koy jéem a génne ci yoon wala di koy jéem a diaboliser amaan na yow mi koy diaboliser moo la gën a rafet pas-pas moo la gën a tegu ci lu sëñ bi jàngale mais il faut ngeen arrêter gis nga ay nit bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg gis nga diine boo ci génnewee jëflante gi ñuy wax mu amalaat politique da ciy dugg yeneen ak yeneen da ciy dugg. jaaxle nag woo sa kilifa jàpp naa ni ndam la war a doon waaye warta doon crime mais jamono ji boo ne kilifa sàngam wala na xalifa général yi wax ñu ne la wax nga bàkkaar wax nga penalty wax nga erreur mais nañ arrêté